سلمت بجاه المنتقى من تسلسل خديما له عبدا بمولاي يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على من بعث في خير الأمم وعلى آله وأصحابه أهل التقى والكرم. بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ginnaaw bin sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam fii fi barab bu tedd bi di jumaayi Tuuba di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li tariqatil muridiya as-Seex Muhammadul Muntaqa di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mbooleem kilifa yépp ak taalibe yi di ndokkeel mbooleem jullit ñépp ci weer wu tedd wii di weeru koor waaye rawatina fukki fan yu mujj yi nga xam ne ci lañu toll di fukki fan yi nga xam ne moo ëpp solo ci mbooleem weer wi ay fanam itam walla ay bëccëgam ak ay guddeem ñoo gën ci mbooleem bëccëg yi ak guddi yi te itam ku ne xam na ne ci biir fukki fan yu mujj yi ci la laylatul xadr nekk moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk woon ko lool daa ci yokk ak farloom daa ci takk laxasaayam daa jug ci guddi yi di taxaw di naafila waaye di yee ay waa këram di ko ànd ak ñoom kon ñu góorgóorlu ci bu baax ñuy ñaan sunu boroom dimbali ñu ba ñu màng mbooleem ngëneel yi nga xam ne fukki fan yi làmboo na ko waaye yàlla dimbali ñu itam ba ñu dajeek guddi gu tedd gi nga xam ne moo nekk ci biir fukki fan yi di guddik laylatul xadr te yàlla baaxeenu mbooleem ngëneel yi ci aju kon ngir bañ a guddal jotaay bii nga xam ne wala jotaay yi nga xam ne moom la waa muqaddimatul xidma di amal fii ci jumaa ji ci mbooleem weeru koor wi ginnaaw takkusaan gu ne ñu ànd ak kenn ci boroom xam-xam yi tey jii ñi ngi war a ànd ak kenn ci boroom xam-xam yi nga xam ne baaxoo nañoo ànd ak ñoom fii ci jotaay bu tedd bii di ko xam ne mën naa ne jëratul présenté ci jotaay bi waaye jëratul présenté ci dëkk bi ndax ku ñu xam la di sëriñ Mbàkke Abdourahman sëriñ Mbàkke Abdourahman moom yi ma junju ma tudd léegi moom lañu war a àndal tey ci jotaay bi ci thème boo xam ne itam thème bu am solo la ndax day thème boo xam ne dafa ànd ci sunu dund di ñu gaar lu baree bare te lislaam amul dara loo xam ne bàyyi na ko lu dul ne wala amul lenn loo xam ne dinay gaar nit ñi di gaar jullit ñi lu dul ne andi na ci ay àtte ak ay taxawaay yoo xam ne jullit ñi buñ ko ca amee rekk seen dund dina ñoŋ seen nekkin itam dina rafet tomb boobu mooy at-talaaqu ahkaamuhu wa athaaruhu fase ak àtte yi nga xam ne am na ko ak jeexit yi nga xam ne am na ko ni ma ko waxe léegi ku ne xam na ne denc soxna day lu munta ñàkk denc soxna nag lim nekk lu munta ñàkk moo waral fase itam ku ne xam na ne sëy yi munta ñàkk léeg-léeg di am ay rëng-rëng ak ay jafe-jafe jafe-jafe yooyu nag léeg-léeg mu waral fase am
fase googi nag atte yi nga xam ne moom la am ci lislaam ak jeexit yi nga xam ne am na ko moom lañu sëriñ Mbàkke Abdourahman fas yéene indil ci jotaay bi muy tomb bi ñu war a waxtaane tey incha allah kon duñ def lu dul dalal ko di ko ñaanal sunu borom dimbali ko te dëgëral ko te fecci aw làmmiñam ba li nga xam ne moom la ñuy taataane ci moom doon loo xam ne lépp njariñ lay doon ak yiw kon sëriñ Mbàkke bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Sëriñ Saalix maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk yi nga xam ne yépp ñu ngi bàyyi xel jataayub xam-xam bu am solo bi jataayub mbaax jataayub topp yàlla di siyaare sëriñ Muhammadunil Muntaqa waaye di sargal ndokkeel mbokki daairatu muqaddamatul xidma ci njiitul al imam sëriñ Afiya Buso ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy dundalee weeru ramadaan wu tedd wi di ndokkeel mbokk yépp ci noonu nga ko waxee ci weer wi waaye rawatina jamono yu mujj yi nga xam ne bokk na ci gën ñaan yàlla defal ñu ci tawfiq defal ñu ci taysiir tomb bi mbokk yi waxoon ñu waxtaan ci nag mooy loolu nga wax lu jëm ci fase la atte yi ci aju ak jeexee di ci mën a jóge loolu nag lu am solo la jaakaar naa ci dunduk ab jullit ndax mook dund gi ñoo ànd ni nga ko waxee sëriñ Saaliw yàlla moo santaane ñuy ànd waaye moo digle léeg-léegi nag bu ànd demee ba sës ba tàggoo des fa moo santaane ñu tàggoo waaye nag diine daa doonul loo xam ne dañ koy làmmutu bu ñuy fas ci ndigal la walla amee waaye bu ñuy fecc it ci ndigal la war a amee lislaam addu ci leeral ci boroom xam-xam yi faram fànce bu baax a baax kon di fàttalante loolu baax na ndax dañoo dëkk ak moom te bari na loolu ci suñu réew muy am waaye bari na it léeg-léeg ay njuumte yu ci am yoo xam ne nañ koy defe du ni jeexee da ci war a topp it wërta demee noonu kon nag fàttalante ci dana am solo yaakaar naa mën naa am xëy na loolu moo tax mbokk yi tànn ko li ñuy njëkk a leeral foofu rek mooy bàyyi xel ne baatu fase moom ci téere fiq yi dañ ko ci fekk mu bari lool ñuy wax ne baat la boo xam ne ci arab cosaan li fi la ko lislaam fekk waaye daay ñëw saxal ko ñu di ko jëfandikoo mu ñëw saxal baat bi ñu doon jëfandikoo jublu ci tàggoo diggante ñaari way dencante yoo xam ne dañoo façon seen diggante waaye ñu dindi pas-pas ba mooy fecc ci pas-pas ba loolu la ñuy tuddee fase muy loo xam ne ci alxuraan ci sunna boroom xam yëpp dëppoo nañ ci sunu boroom nee na at-talaaqu marrataan fa imsaakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsaan fase yi nga xam ne nit ki sañ naa fase ba noppi faylewaat nee na ñaari fase la bu jàllee fayle mënatu am téye bu rafet mbaa nga bàyyi ci rafetal sunu boroom bi wax na ci alxuraan yaa ayyuhan nabiyyu idaa talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihin yonent islaam ne ko bu ngeen fasee tey jigéen na ngeen ko fase ci waxtu woo xam ne dana mën a tàmbali dafa idda loolu lépp dañ ciy dégg ne kon fase lu ñu yoonal la ci lislaam am na it xadis boo xam ne ibnu omar radiallahu anhuma doomi sayidna omar dafa mas a fase soxnaam te fekk soxna si seetutoon sayidna omar daal koy yëg dem laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko boo demee nee ko na ko fayli téye ko ba mu laab ba mu bërëgaat ba laabaat bu ko neexee mu téye ko bu ko neexee mu fase ko waaye nag bu koy fase na ko fase njëkk muy jotee moom ne ko loolu mooy idda ji borom bi digle
ne fa talliquhunna li iddatihin. kon loolu lépp ay yax la yuy saxal ne fase lu diine nangu la. xikma bi ci nekk nag santaane yàlla moom def la sant, waaye léeg-léeg ñu gis ci biir ay njariñ wala jublu guñ ci mën a gendiku. bokk na ca sunu boroom ci lislaam daa santaane daa yoonal sëy ngir ànd, waaye daa yoonal tasit ngir léeg-léeg ay jubluwaay yoo xam ne yu mënta ñàkk lay doon. ndax suñ demee ba ak ŋaayoo ak lajoo ak ñàkk a déggoo dox diggante ñaari way dencante, fi ñu war a jaar fépp ñu jaar fa, dara mënu ko lijjanti, ñu wéy nag di noonoo ko ŋaayoo ci loo xam ne ak cofeel ak yërmaane moo fa waroon a dox. lislaam day gis ne dindi ko day gën bàyyi muy wéy, dindi ko day gën bàyyi ko muy wéy noonu. ndax bañ koy fas ngir boole ñoo xam ne dañoo bëggoon ñu nekk ay xarit, bokk di dund ci jàmm, bokk di dimbalante. bu loolu mënta am nag xanaa doon ay noon, kenn ku ne di xoole sa moroom pat pegg bët, su boobaa nag tàggoo ku ne wuti leneen day doon lu gën. kon day doon diine, moo tax lislaam diine la joo xam ne nu ngooy fenn rek ne nangam bu mu daj. bëgg na sëy di am, waaye léeg-léeg nag wéyug sëy la cay topp ci ay lor dootu ko jarate. moo tax muy diine joo xam ne nangu na buñ demee ba sës fase ñëw ñu fase. loolu lañ ci mën a déggee. njëlbe li ci nekk it mooy noflaay la ci ñaari way dencante yoo xam ne dem nañ ba xam ne mënatuñoo ànd moom, seenu déggoo mënta nekk ndax jéem nañ ba sonn ñoom seen bopp, seeni bokk jéem, seeni xame jéem, seeni xarit jéem. boobaa nag loolu fa sës, kon yërmaande la ci ñoom ñaar, noflaay la ci ñoom, ak woyofal la ci ñoom it nag, ndax kenn ku ne mën a yenn ku yan bi mu yenu. te it nag mën naa am it bu gën ci ñoom, ndax borom bi nee na wa in yatafarraqa yughni llaahu kullam min saati. bu demee ba tàggoo des yàlla it mën naa jox ku ne ci ñoom lu gën lam amoon. soxna si mën naa amaat beneen borom kër bu gën ci moom borom këram bi mu amoon, waaye borom kër bi it mën naa am seneen soxna su gën ci moom soxna si mu amoon. kon wa in yatafarraqa yughni llaahu kullam min saati. loolu bokk na ci xikma yi tax ñu yoonal fase. waaye nag kenn waru koo sàkku walla nga di ko sabablu ci lu dul dem ba sës mu. moo tax Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na jigéen joo xam ne day ñaan baat, day sàkkoo tas, te du leen lor moo ko gaar ba tax mu bëgg a tas, xanaa daa jékki-jékki rek bëgg a bàyyi ci noonu rek, nee na kooku day lam def lu rëy rëy la. waaye nag la ko cay fekk mooy xetuk aljanna day xaram ci moom. kon loolu dañ ciy dégg ne du jàggee ne saa yu neexee nit ki rek mooy damay tas mu jeex. fa ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqaha min ghayri ma ba'sin fa xaraamun alayha raihatul janna. loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. waaye nag ànd ak ne fase lu ñu digle la yépp, waree su la jóg rek nag jawale ji wala daf ko jumtuwaay boo xam ne da nga koy teg ci sa begg saa bu ne rek di ko jëfandikoo. déedéet, balaa fase am na jéego yu war a am yu jiitu yu ñu war a sóor, war caa dox. bu ñu demee ba gis ne benn sottiwu ci nag fase dooru ñëw. ndax li waral fase di am ñaar ñett la, muy ñàkk a jaar yoon gu bàyyi koo ci góor gi, wala mu bàyyi koo ci jigéen ji, wala mu bàyyi koo ci ñoom ñaar ñëpp. ñett yooyu rek moo am. bu ci nekk nag lislaam waxoon na aw yoon wu bëgg ñu jaar ci njëkk bala ñoo tas. loolu it jax nañu bàyyi ko xel, ndax li tax ñu war a jaar ci yooyu bala ñoo fase dafa gënul. fase gënul donte lu dagan la nag, ndax gis nañ ne mbooleem fu ay tàggoo di am bu diggante góor ak jigéen daa bokk ci li lislaam gërëmut, li koy sabab it mu di ko bañ. gis ngeen alxuraan di nettali ñaari malaaka wala ñaari ñooñee ñëwoon ca Baabil doon jàngale ak njabar ngir nattu nit ñi, waaye lañ waxoon
daawuñ jàngal kenn lu dul lañ ko naan ñun am nattu lañ bul weddi yàlla ci jëfandikoo njabar gi waaye fa yata'allamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji gis ne kon dañ ci daan jàng di def lu bon mooy tàggale nit ak soxnaam kon lu bon la kon tas lu baax waaye léeg-léeg nag day doon lu mënta ñàkk am na ay xadis yoo xam ne doonte am na luñ ci wax ci borom xam xadis yi waaye maanaam lu wér la mooy xadis bi wax ne li yàlla gën a bañ ci lu dagan li mooy fase beneen riwaay wax ne yàlla dëgganalul mbir bañ ko lool ni mu ko defee ci fase daganal na ko ngir aajo la léeg-léeg waaye nag bëgg ko bi ci des it am na xadis bi wax ne yàlla rëbb na gépp góor goo xam ne fas ak fecc lay dëkkee fas ak fecc takk kaw ci rek laana allahu kulla dawaaqin mitlaq yooyu yëpp day wane ne kon amut solo di fase kon waaye nag garab la goo xam ne léeg-léeg moo fay sës su mënta ñàkk ñu jëfandikoo waaye fii ak guñ foofu nag war nañoo moytu bokk na ci liy wane it ne gënul iblis laanatullahi alayhi bokk na ci li koy bégal ab say tas am na xadis bi wax ne iblis saa bu xëyee daa am gàngu naayam goo xam ne ci biir géej gi la koy teg yebal nag ay surgaam ñuy wër ku ci gën a def njaaxum rek boo dikkee yow lay gën a fonk ne léeg-léeg ñëw ne ko def naa nanga wax lu rëy mu ne ko waxee defoo dara toppal foofu waaye leneen léeg la ñëw ne ko man day am na fekk naa ñaari way dañet ne ma boobu ma leen nekk ci ba tas leen ne da koy daal di xëcc taf ko ci wetam ne ko yow yaay waaja nga ne kon seytaane day bég ci tàggoo bu amee diggante ñaari way dañet day yebal ay gaayam ngir bëgg ñu yàq def loolu kon doonut lu baax doonut lu gën waaye léegi-léegi nag muy loo xam ne muy seen ñàkk jaar ñetti li waral tas di am benn mën naa bàyyi ko ci soxna si jekki-jekki génne tànku bukki bu la bu soppi ko rek nga daan ne ko fas naa la mu jeex borom bi nee na wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila buñ leen xasee topp na nga leen bàyyi ci noonu kon bu fekkee jigéen ji moo génnee moo jekki-jekki soppiku lam noonu nanguutu ko la ko waroon nanguutu koo def jekki-jekki daal génne tànk bu ki niñ koy waxee yow góor gi li ñu la sant mooy na nga ko waar xamal ko ne ko sëy jaamu yàlla la mën na ci am aljanna mën na ci am ngërëmul yàlla fàttali ko ñu baax ñi nañ doon doxe boo ko waaree waar jëriñ ci daraja sañ nga ko mere Imam Malik nee na wax juróoxun na mooy bul bokk ak moom fanaan ci kaw lal bu tëddee ci kaw tëddal ci suuf bu tëddee ci suuf nga tëdd ci kaw bu loola sottiwut nga bàccal bu fekkee ne bàccal am na njariñ waaye nag bul dam mu yax bul génne deret bul dam mu yax bul génne deret yooyu yëpp nag bu tëjoo ñoo xam ne kon kii kat jéem na ba sonn mënu ci dara waaye kenn du jekki-jekki rek kon ne soxna si daal jubut wala melut ni war a mel daan na koy fase jaaral fi la lislaam jaarloo mën na am boo fa jaaree am ca ndam bi ci desit léeg-léeg li waral tas génne ci góor gu jekki-jekki rek wan ginnaaw soxnaam fonkoon ko lool jekki-jekki tëggatu ko fenn bàyyeetu ko xel di ko xañ ay àqam wala yu mel noonu su boobaa it wa in imraatun xaafat min baaliha nushuzan aw i'raadan fala junaha alayhima an yasalaha baynahuma sulha wa sulhu xayr boobaa it jigéen ji bu gisee ne moom kat des ci ab sëy moo ko gënal bu ma nee waxtaan ak góor gi wàññi leen ci ay àqam ngir des ci sëy bi ngir bañ a tas loolu aw yiw la yéwénoo la te yéwénoo borom bi nee na moo gën wax nañu ne soxna Sawda am nañu wax ne aay bi ci moom la wàccoon soxna Sawdatu bintu Zama mooy ki yonent bi ay salaam njëkk a dëkkoo ginnaaw bu soxna Xadija génne àdduna bi mu demee ba doon mag dafa ragaloon yonent ba bàyyi ko mu xëy daan ne ko daal sama ay daa bëgg nga bàyyi ma fi ci kër gi waaye sama ay may naa ko soxna Aïcha yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam nangul ko loola mu des ci kër ga ba yàlla dogal na bi mu génnee àdduna ñi doon muuru yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Sawdatu ca la bokk kon yéwénoo tax na mu des ci kër gi ba bi fi yonent bi alayhi salaam jógee mu des di soxnaam bu dee nag lëjoo goo xam ne ci ñaar ñëpp la nga xam ne kër gi mooy lëj léeg-léeg dal coow ŋaayoo dóorante wala songante wala waxante lu ñaaw ba nit ñi di ci ab yoon su boobaa nag dañu bëgg kilifa yoon wala kilifa yi jóg yebal ñaari nit kenn ki di
doon ci mbokkum góor gi kenn ci mbokkum soxna si waaye nag ñaari nit ñoo xam ne taxawaayu attekat la ñuy taxaw kon ñu maandu la ñuy doon ñu xam la ñuy doon ñu teey la ñuy doon buñ dikkee waxtaan ak ñoom xool ba xam fan la tooñ gi fëre buñ mënee yéwénal moo gën te buñ ci amee yéen yàlla fekk leen te ndax in yurida islaahan yuwaffiqillaahu baynahuma kon boobu it beneen bunt buñ mën a jaar wa in xiftum shiqaaqa baynahuma fa ba'athu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha loolu mooy lëjoo goo xam ne duñ wax ne góor gee duñ wax ne jigéen jee ñoom ñëpp daal kenn ku ne am nga ay défaut yu ne ci yow ba tax sëy mënta jaar yoon waaye dañuy bëgg kilifa yi yoon yebal ay nit ñu am xel ñu mën a atte ñu xool seen diggante bu ñu xoolee ba gis ne tas rek moo fa war ñu tas ko bu ñu gisee ne na soxna fay alal muy fay alal bu ñu gisee nañ fexe ba mën nañoo déggoo ñu déggale leen kon yooyu yëpp ay jaarukaay la yoo xam ne lislaam day bëgg ñu jaar ci fase door a am kon gis nañ ne buntu yoo xam ne bu ñu ko doon bàyyi xel tas mën naa néew moo tax wax nañu imaam Ali karamallahu wajha daan na wax lu mel noonu ne ni yàlla santaane fase bu ñu ko doon bàyyi xel nit du fase mukk ba noppi di ko rëccuwaat ndax bala nga ca àgg rek da nga bari ay jaar-jaar yoo jaar loolu lépp nag su amee te dara saafarawul nag ci la fase door ñëw bàyyi xel it ne fase doonut lu ñuy foyee kon ni ñu ko waxee nii góor gi daf ko ngànnaayam rek teg ci wetam ku mere wala kum kii rek di la ko xuppe wala di la ko tiitale doonut it loo xam ne dañoo nit da ko yor fu ko neex tudd ko fa ci naar yi bokkoon na ci seeni aada bu ñuy giñ dañ daan giñee goreel jaam wala ñu giñee fase ak di wax ni ak ñu fase seen soxna duñ def nangam wala dinañ def nangam loolu dafa bokk li ñuy tere ndax fase dayoom tàggoo dafa diis kon warisu ko caaxaane warisu ko dugal ci mel noonu moo tax dañuy tere fase di giñee fase tere goo xam ne fuqahaa yi wute nañ ci ndax dafa xaraam wala tere sib la moom la sëriñ bi di juñ ci ne walaysa yaxlifu bi ka talaaqi wala itqi aadatan si wal fusaaqi ki na waxee ne bokk na ci yi nga xam ne nii dañ koo tere waaye nag dëppoo amu ci ne xaram na mooy di giñee fase ndax loolu day wane ne kon heure bu ne waxtu wu ne si soxna mën naa tas ndax mën ngaa giñ ci fase ne du ma def nanga ba noppi def ko bu ko defee soxna si tas te loolu caaxaan waru ci jëm kaf waru ci jëm kon lu mat a bàyyi xel la ne waree su fu ñu toll rek di ko def donte nag gis nañ ne bari na lool ci réew mi am na ay gëstu yu ay waroom yi xam ko def ci réew mi wax ne bari na lool ci yenn dëkk yi ay sëy yu dox juróomi at te tasu lu bare bari buñ mayee buñ doxee juróomi at da nga yëg li ëpp ci sëy yi maye woon tas loolu nag ñàkk a bàyyi xel yi ñu war a bàyyi xel ba tax ndax bu tasee daa am yu bari ci gàll su ko defee nag atte yi aju ci sëy ci fase atte yu bari la dañuy wax ne atte yi gaar ci lislaam yépp atte yi lislaam dana ko gaar fase dana doon lu xaram dana doon lu ñu sib dana doon lu war dana doon lu ñu sopp dana doon lu dagan rek day mel ne dagan moo ci cosaan waaye léeg-léeg mu àgg ci doon nag lu xaram danaa fase dana doon lu xaram góor goo xam ne daa yor soxna te leer na ko ne bu fasee soxna si du mën a am keneen te bu amul keneen faaw mu jaaloo kooku nu soxna sa mën a mel da ko war a téye ndax lu muy sikk ci moom rek moo tax ne jaaloo kon koo xam ne soxna si mu yor xam na ne mënta amaat soxna te bu ko wàccee mënta téye boppam faaw mu jaaloo kooku sëñ te wàcc soxna bu fekkee it yàlla da koo nattu mu bëgg ko bëggeel goo xam ne bis bu ko wàccee dana def lu mu warut def kooku it sëñ te wàcc soxnaam naka noonu fase dana nekk lu xaraam bu fekkee ne nit ki da koo def ci waxtu woo xam ne waru ko caa def mooy dafa fase soxnaam fekk mu gis baax wala mu amoon doom te setagut ñaar yooyu fase ji dafa xaraam képp ku ci fase soxna dañ lay wax ne la fase mi tàbbi na de waaye dañ lay wax ne la demal nga fayle ji ko bu fekkee ne passé mu nangu fayli la te tuubi sa bàkkaar bi nga def kon dëgganul fase nit fekk dafa gis baax dëgganul fase nit fekk dafa yor meret te setagut léeg-léeg muy am ànd ak soxna ay fan wala nga ñëw ngeen wax ay baat rek doo xam ci xaala bu mu nekk nga daal di wax fase fekk mën naa am jamono yi ñu koy fase boobu setut mënta julli wala mu am doom
ngeen di door a jàll rek ngeen jotee nga daan ne ko fase naa la te fekk mi ngi ànd ak meret moo xam ne setagut. ñaar yooyu dëgganut nit di ci fase soxna. loolu it jar na di tey di bàyyi xel baax a baax. naka noonu góor gu feebar ba amatuñ ci moom yaakaar kooku day xaraam ci moom muy fase soxna, ndax foofu fase soxna liñ ciy dégg mooy bañ mu doonoon lay doon te lislaam day tere xañ ko ku nar a doon nga xañ ko ko ni muy teree bëgg a doon loo nit. nit bu àggee foofu sëñ ta takk soxna waaye sëñ ta fase. bu fase woon soxna si nag te ànd ak sagoom fase ma day tàbbi moom daf na lu xaraam am na bakkaar waaye fase ma tàbbi na. te li taxoon muy fase bu fekkee bañ mu doon na ko la, bu fekkee ne wopp ja ca la faatu lu mu yàgg-yàgg bu faatoo soxna si dana ko doon. foofu lañ lay wax ne jigéen mën nañ koo fase mu dem iddaw ba idda ji jeex mu sëyi feneen ne ci buumu sëyam borom kër bu njëkk faatu mu ñëw donn si ko. day ne ci ab sëyam góor gi faatu mu ñëw donn si ko. bu fekkee ne bi mu woppee ba fase ko wopp jooju wéreetu ja daa wéy di wopp lu mu yàgg-yàgg waaye wérut benn yoon ba ni mu faatoo dañ koy wax ne ko saa boo faatoo soxna si nga bëgg bañoon mu doon la dana la doon léegi. kon loolu xaram na te amul njariñ ndax lim ci jublu fekkee bañ mu doon ko la dana ko doon doonte tas na ba dem. kon yooyu mooy yi nga xam ne fase yu xaram waaye dana nekk nag lu ñu sib. fase mu ñu sib mooy fase moo xam ne daal du aajo yow daal dangaa jékki-jékki rek ne soxna si neexatuma noonu wala doyal naa wala sàppi na ma loolu moom di ci fase soxna dañ koy tere. wala mu fase soxnaam ci ak laab goo xam ne da caa joteeg moom dañoo bëgg nit ki boo koy fase bu ko fase ci mbërëg da ngay bàyyi ba mu laab ba set bu setee it bul joteeg moom door ko wàcc da nga koy fase njëkk ngay joteeg moom. kon fanaan ak sa soxna xëy wàcc ko fase bidaa la ku ko def na lu ñu sib ndax da nga koo teg ci am lënt ndax mën naa am jaxasoo googu mu ëmb ca kon du xam iddaam lu muy doon. kon fase soxna ci ak laab goo xam ne da caa joteeg moom door koo fase loola lu ñu sib la. naka noonu fase ko lu ëpp benn yoon day bëgg booy fas soxna na doon mel na fase mu nekk fasem payli waaye fase naa la ñaari yoon fase naa la ñetti yoon am ñoo xam ne la fas naa la fukki yoon ak juróom ku ko def nga lu ñuy tere naka noonu fase muñ aj ci dara ne soxna saa boo defee tey nangam fase naa la saa boo génnatee kër gi wala saa boo defee nangam tàggoo mu fase naa la loolu dañ koy tere dañ koy sib ndax yépp yu xatal la lislaam bëggut mbir yi di demee noonu. kon fase ci anam yooyu dafa nekk lu ñu sib waaye nag dara doon lu war nag léeg-léeg fase war bu leeree góor gi ne moom day wéy nekk di ànd ak soxna si moom dana tax moom mu tàbbi ci lu xaram te bu ko wàccee it du ko wàññi dara du mooy yàlla kooku daa war a fase soxna si mu dem ndax benn da koy lor wala dootu ko dundalati wala sax da koy tongu dem wàcc ko fa ndax borom bi daa waxoon ne fa imsaakum bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsaan nañu téye bu baax mbaa ñu wàcc ci rafetal waaye kenn wërta téye soxna téye bu bon di ko sonal te wàccoo ko mu dem yoroo ko yor bu baax loolu du dagan ci ab jullit. moo tax ku giñ ne du joteeg soxnaam wax diir bu yàgg dañ koy may ñeenti weer bu ñeenti weeree jotee ñu woo ko ne ko kaay génn ci li nga waxoon ànd ak soxna bu lànkee yoon day tas sëy ba ko dañ ko war a tas dafa giñoon diirub giñ bi jeex na te nanguwuti dellu ginnaaw dañuy tas soxna si. lilladina yuluuna min nisaihim tarabbus arbaati ashhur bu arbaati ashhur jeexee dañuy tas sëy ba foofu day nekk lu ñu war a tas. naka noonu ku rëbboonteeg soxnaam ba noppi jiiñ ko njaalaw bañ taaj leen ci kanam yoon ñu waatoo dañuy tas boobu sëy ba faw te dañ cee yokk ñoom ñaar dootuñ dencante ba àdduna tukki. naka noonu bépp sëy boo xam ne yoon daa yëg ne sëy bu baaxut la dañ koo fas ndekete amul kilifa ndaw si daa dem rek for benn waaye ne ko maye ma sëy boobu lu mu yàgg-yàgg bu ko yoon yëgee dañ koy tas dañ ko war a tas ndax waruñoo ànd diwee ci mooy yàlla wala ñoo xam ne nekk waruñoo ànd nit la daa takk koo xam ne maxaram la ci moom lu mu yàgg-yàgg donte jur na ay doom saa bu ko yoon yëgee dañ koy tas ndax boobu sëy wërta wéy di nekk.
naka noonu góor goo xam ne mënta yor kër kooku te soxna si mënta muñ boobu sëy dañ koo tas. wala koo xam ne dañ koo takk xala mu faju at mënta wér soxna si mënta muñ dañuy tas sëy ndax duñ ko bàyyi muy loru wala muy mooy yàlla kon yooyu yëpp agsi bu amee dañuy tas sëy ba day war ñu tas ko ndax yooyu yëpp wéy ci sëy bi lor day jur lu xaraam te lépp lu jur lu xaraam dañuy tere nit ki di ko def waaye fase dana nekk lu ñu sopp bu fekkee ne jigéen ñi dafa nekk ku ñaw làmmiñ wax ji ñaaw lay wax bu dégg bëccëg wala muy koo xam dafa sàggan ci àq yàlla fonkut jaamu yàlla fonkut julli fonkut sangu farata da nga koy sonn te nga të wax nga ba sonn waara nga xuppe nga def nga lépp mu tëla kooku sopp nañ nga wàcc ko waaye soo ko mënta muñ nag téyel te saa bu waar jotee nga waar ko ñaawu làmmiñ ak wax ay safaan li tax ñu soppi wàcc ko wax nañ ne yonent yàlla ibrahima alayhi salaam ci la njëkk tàmbalee dafa bi mu bàyyee ismaila màkka dem ba mu yàgg ismaila màgg ba takk soxna daa ñëw seet si ko fekku ko fu fekk fa soxna si mu ne ko ana ismaila mu ne ko daa génn mu ne ko ci nu ngeen mel mu ne ko xanaa ci jafe fitna rek jàmbat ko lu bari ne ko daal ci coono guddeeg bëccëg dund gu metti wax yu bare bari mu ne ko bu ñëwee ne ko na soppi buntu këram bi Ismaayla ñëwee yëg mel ni daal gis na ne am na ku fi ñëw mu laaj ko ndax kenn ñëw na mu ne ko waaw am na góor gu fi ñëw mel nii mu ne ko lu wax mu ne ko nee na nga soppi sa buntu kër mu ne ko sama bàyyee nee na ma wàcc la demal ndax dafa ñaawu làmmiñ nit daa war a muñ nit daa war a mën a dékku kon ñaawu làmmiñ boo mënu dara nga jéem mënta saafaroo sopp nañ nga wàcc ko waaye soo ko mënta muñ nag teel naka noonu jigéen joo xam ne nekkul affaire fegawul ba mu daal ay mbiram leerul day dugg génn rek ami xarit yoo xam ne xamoo luy seq ku mel noonu it yor ko wóorul dañuy sopp nga wàcc ko waaye dana nekk lu dagan bu dee koo xam ne nag dafa ñaaw jikko walla góor gi moom mi ngi ci sëy bi waaye nag da cee lor gu metti ku mel noonu it dagan na ci moom wàcc ko waaye dagan na mu muñ yor ko ngir yàlla di jaamu yàlla ci moom kon atte yi ñu wax muy war ak sopp ak sib ak xaraam ak dagan yépp dana gaar fase ni muy gaare ab sëy su ko defee nag fase yi am ay xeet la fase dana nekk fase mu dëppook sunna ku tudde talaaqun sunni waaye dana nekk it talaaqun bid'a yi fase moo xam ne niñ ko defee baaxut ci biir fase mu tegu ci bidaa la fase mu sunna mooy góor gi fase soxnaam benn yoon te bi mu koy fase soxna si ci laab la nekk gisul baax gisul meret te laab googee moom jotu caa jaxasoo moom benn yoon mu fase ko benn yoon ba idda ji jeex tegu ci meneen loolu fase mu tegu ci sunna la benn yoon la ko fase ci ak laab goo xam ne jotewu ci ak moom waaye ba laab gi jeex loolu mooy fasem sunna moo taxoon yooyu ñu wax yépp bu ñu ko doon bàyyi xel ndax kiñ ne wax ne la boo ko bëggee fase négal ba mu làpp loo ko mere ci diggante bi mën ngaa xalaat ba tax sa mer giif ñu ne la bu laabee ba set nga war a mën a jaxasoo moom xalaatal bu baax boo fi xasee jaxasoo moom bu ko faseeti négal ba laab googu jeex ba mu mbërëgaat ba setaat boo ko bëggee fase ko doon ko fase kon kuy xaar di xool loola bu dee lu ñu mën a lijjanti war nañ fa mën a lijjanti ba sëy ba du tas moo taxoon imaam Ali waxoon waxam joojee ne bu fekkoonte nit ñi liñ leen sant fase def nañ ko kenn du fase ba noppi wëlbatiku di ko rëccu waaye li gis li am mooy li ëpp ci nit ñi dañuy fase seen soxna diir bu gàtt ñu rëccu di lay yu ne léeg-léeg nit wol ne la ma daal ma koy fase léerumu ñetti daal soxna si wax na waaye man léerumu wala mun naa la dama meroon ba xamu fu mu ne wala mun naa la man kat moomu ñaan baat yooyu yépp ay lay la ginnaaw yow mbir mi ci sa loxo la ne xoolal li ngay def bala ko def ndax man nga ko ak ndax bu ëllëgee doo ko rëccu fasem bidaa nag mooy moo xam ne yooyu nga fase jigéen ci mbërëg wala nifaas fasem bidaa la te xaram na wala nga fase ko ci laab goo xam ne dañ kaa jotee ak moom yooyu yëpp dañ koy tere waaye fase it dana nekk
fasem payli maanaam fase moo xam nangu na nga jëlaat ko ci lu dul ñu koy fasaat ci lu dul ngay waxtaan ak kenn loolu la ñuy tudde fasem payli nga xam ne moom li ñuy wax waxet foofu daal la baaxee mooy da nga naan maa fase woon génn naa ci mu jeex moo xam neex na soxna si moo xam neexu ko moo xam ay kilifaam neex na leen wala neexu ndax ba tey génnagu ci sa bopp fase mu mel noonu la ñuy tuddee fasem payli mooy nga fase soxna si benn yoon wala nga fase ko ñaareelu yoon waaye matagul ñett te fase mi àndut ak ndaw si fay la alal du yoon a ko tas du soxna soo xam ne da nga koo fase njëkk ngeen di wéet yu dal wéet ngeen ba nga koy fase benn yoon nga ko fase fay ko alal amu ci yoon tasu ko loolu mooy fasem payli fii ak idda ji jeexut daanaka sa soxna la lu dul bànneexu ci moom ba tey la ngeen seqoon day wéy ndax yéen ñaar ku ci faatu ci diggante boobu sa moroom dalay doon ki fas soxnaam fasem payle mu idda ji jeexut bu soxna si faatoo góor gi da koy donn bu góor gi faatoo soxna si day muuru donn ndax sëy bi dëggagul moo tax kooku nag saa yu ko neexee mu ne ko maa la fase woon génn naaj fekk idda ji jeexut loolu la ñuy tudde fasem payle ñaareel bi mooy fase mi ñuy tudde ba in li ñuy tudde bay nuuna suxra fase mu facc gu ndaw loolu mooy fasem moo xam ne mën nga koo takkaat de waaye nag da ngay takkaat da ngay ngoro ji joxewaat cen ñu mayaat la ko dañuy laaj soxna si ba xam nangu na wala nanguwut ay kilifa mayaat la ko waaye moom mën nga koo takkaat ci lu dul muy jaar feneen loolu mooy fasem payle mi ñu waxoon léegi bu dee ba idda ji jeex soppaliku na nekk bàyyi ki nga fasem payle fay li woo ko ba idda ji jeex léegi fasem bàyyi la boo ko bëggatee da ngay dem ngoro ji waxtaan ba mu d'accord ñi juboo nga joxewaat ten kilifa yi dajawaat fasaat ko naka noonu fase moo xam ne dañ caa fay alal loolu fase mu bàyyin la comme jigéen ju fay alal ngir tas wala yoon tas ko mépp fase moo xam ne yoon a ko tas day jàpp ne fase mu bàyyin la wala mu fase soxnaam njëkk ñuy wéet kooku nag moom mën nga ko takkaat mën nga ko ngoro jiwaat it nag ndax fii ne dañuy tere ku iddawu ñu di ko ngoro waaye fu boobu lañ ci mayee yow mi ko fase woon mu nekk fasem bàyyin sañ ngaa dem di ko ngoro ji te iddaam jeexagut takkaat ko ci biir idda ji sañ nga ko waaye nag keneen sañu loolu mooy fase mu facc gu ndaw beneen bi nag mooy fase mu dog moom mooy nga fase ko ñetti yoon yooyu moo xam da nga koo fase takkaat ko fasewaat ko takkaat ko fasewaat ko loolu mooy cosaan wala nga wax ko benn yoon ne ko fase naa la ñetti yoon ci mazhab imam Malik ku wax loolu soxnaam ñetti fase lay doon ndax yaa ko tànn ci sa coobare waxu su bopp ñetti fase bu xasee jib mënatoo koo denc ci lu dul ba'da zawj soxna si day àggale iddaam ba idda jamat yàlla dogal mu am beneen boroom kër bu tegu ci yoon pas-pas bu jaar yoon ñu jox ko bañ ànd ginnaaw ba yàlla dogal sëy booba tas mu iddawaat ba idda jamat boobaa nag sañ nga dellu si ngorowaat waaye feek loolu amugut soxna dalay araam sañoo ko ngoro sañoo ko takk ndax boo ko takkee it baaxul bu dee bi ñu waxoon nag léegi muy bàyyin moom bàyyi noonu soxraa moom mën nga ko takkaat ba ngoro waaye foofu li ci mat a leeral mooy soo fasee soxna faseem bàyyin ginnaaw ba ngoro ak takkaat ko xamal ne am nga benn fase bu ñaaree ñett ñàkk nga ko naka noonu it bari dañuy wax ne lu mel ne nga fase soxna benn yoon yàlla dogal mu am beneen borom kër yàlla dogal mu tàggoo kooku dellusiwaat ci yow fase mu njëkk ma mi ngi toog di la xaar boo ko fasewaatee muy ñaar maanaam dox gi fi borom këram dox du ci jeexital bu amee ñetti fase nag moom ba am beneen borom kër bu dellusiwaatee buum gu yees lay doon moom boo ko takkaatee ginnaaw ba'da zawji moom day mel ne yaa ngi koy door a takk ñetti fase yépp mu ngi ci sa loxo kon ñetti fase yu ñu am ak it fase moo xam ne dañuy fay alal li ñuy tudde fase mu summi konte fase mu summi konte mooy jigéen joo xam ne daa dem yàgg daal moom gis ne daal moom sëy bi daal gënalatu ko te borom këram nu ngu ko wàcc noonu sañ na koo fay alal tàggoog moom ku ñuy wax
Thabit ibnu Qays soxnaam tuddoon Jamila daa benn bis daa ñëw ci yónni islaam ne ko Qays Thabit day sikkuma ci moom diine sikkuma ci moom jikko waaye daal mëntuma ko dékku loo neexut daal maa bëgg daal nga tàggale ñu mu ne ko ndax mën nga koo delloo tool ba mu la joxoon mu ne waaw waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne Saabit jox ko toolam te fase ko loolu mooy cosaanul fase fay alal alxuraan wax na ci fa in xiftumu allaa yuqiima xududallah fala junaha alayhima fi maftadat bi bu ngeen demee ba gis ne ñoom ñaar kër mënuñoo déggoo soxna si fexe ba jot boppam fay alal ngir tàggoo tas ca sëy ba loolu lislaam nangu na ko daganoon na ko xëy na li mat a leeral foofu it mooy li gën a siw dañ naa la summi konte boo ko joxee lam la joxoon rek jeex na déedéet summi konte góor gi ak soxna si dañ ciy d'accord awal faw ñu juboo ci ànd ci waaye duna rek saa bu soxna si amee la ko naqari joxoon na ko nangam ci xaalis mu jëlaat ko jox ko rek jeex na déedéet ñoom ñaar ñoo ci juboo bi ci des it waxaale ba juboo la nag góor gi mën na koo laaj lu tolloog li mu ko joxoon mën na koo laaj lu ko yées mën na koo laaj lu ko ëpp fii maftadat bihi la wax kon ci suñu konte du ne rek su li gën a bari loolu la ñuy wax waaye tënkuwut foofu nag may nañu waxaale ba juboo daal soxna si ñëw ne ko daal man daal dama bëgg tas ñaata laa lay jox nga bàyyi ma mën nañoo waxaale ba d'accord ci ab lim ba juboo ci benn lim bu ko joxee mu fase ko loolu mooy fasem summi konte waaye doonul ne liñ joxew rek la ñuy joxe mën na ko yées mën na ko ëpp mën na caa jamit nag waaye it nag nañ xam ne ak déggoo lay doon du caa génnee bu soxna si mere rek jël alal joxe na ko jeex na góor gi da ciy ànd mbaa du baax loolu nag ñu ngi koy wax ci koo xam ne daa amul loruwul ci sëy bi daa jékki-jékki doyal rek waaye nag la waroon góor ga ci moom mi ngi koy def àq yi mu ko war a jox yépp mi ngi koy jox waaye moom moo jékki-jékki rek xëy na sawarut ci sëy wala daal góor gi neexatu ko kooku la ñuy wax na fay alal ndax daa lor góor gi defu ko dara ba dafa bëgg a dem amma bu fekkoon ne day loru ci sëy bi benn jox koy àqam wala da koy teg ay fitna wala yu mel noonu wala mënuñoo déggoo mu ne ko wàcc ma nungu ko wàcc soxna soo sañ naa dem ci yoon boo yoon day woo boroom kër gi wax ak moom xool gëstu bu gisee ba gis ne kii kat fase moo ci war yoon da koy digal ne ko fase ko dana ko waar xupp ko ba ay daan sax mën na koo teg waaye lépp ci benn jotaay bu lànkee yëpp nag yoon ne ko fase naa ko ci saw tur sañ na ko tas loolu mooy jigéen ñi nga xam ne dafa loru ci sëy bi kooku moom dañ ko war a wàcc ci lu dul muy joxe dara waaye kii fay alal mooy ki nga xam ne loruwut ci sëy bi waaye daa doyal bëgg bàyyi boobaa nag na waxaale ak boroom këram luñ juboo rek yoon fekk leen ca kon am pasale moo xam ne alal jooju nag soxna si mën na koo joxe kilifaam mën na koo joxe ab jaabur mën na koo joxe mooy daal nañ fay góor gi alal yoo xam déggoon nañu parce que moom mooy nag pasem bàyyin la bu ñu ko xasee def bu ñu bëggee sëyaat góor gi day ñëw ngoro ko bañ juboo ci mu joxewaat kenn kon mën nañu wax ne ci fase ñett yooyu la wala ñeent yooyu fasem payli fase mu facc ak fase mu dog ak fase moo xam dañ ca fay alal bu ko defee nag ponk yi fase am ñeent la yoo xam ne it mat a bàyyi xel la am fase doo am te ñeent yi dajewul bi ci njëkk faw am koy fase kiy fase nag mbokk yi mooy boroom kër walla kum faseloo mën naa fasel boppam mën naa yebal nit faseloo ko mën naa wax soxna sax ne ko may naa seetal bu la neexee nga tas sa bopp bu ko joxee bu ko wakiilee boppam bu soxna si ne tas naa sëy ba tas góor googu di fase nag nga xam ne moom la fase ne ci loxoom dañ cee sàrt na doon ab jullit gis na ay yéefar bu ñu àndoon di sëy fasante ñetti fase ginnaaw ba ñu duggaat ci lislaam seen ñetti fase yu lislaam du ko xool dañ leen jàpp ñaari way dañ ñent rek la weesu njëkk lislaam doon ko lijjanti kon bu ñuy la wax ay fase ñett ak yii la ay jullit moo tax ñuy wax na nekk it mag na nekk ko ànd ko xelam ku wéradi xel
bu fase ma duñ ko jàpp ndax kooku ànd ak sago. bu mu doon koo xam ne dañ koo ga ne ko faseel sa soxna maa ñu rey la mbaa ñu tëj la kaso mbaa ñu def la nangam nangu sa alal mu ñàkk pexe kooku bu ne fase naa koy tësul képp kooku takk soxna si jaabur nga takk ndax illaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman fi lay dugg. fase nag mbokk yi ci loxol boroom kër la nekk. loolu liy firnde ji mooy amoon na kenn koo xam ne ab lar la woon ab sangam may ko laram bu jigéen benn bis mu mere ko rek daan na ko ki ma la mayoon daal tas naa ko. waa ji di ko am ful la ñëw ba ci yëpp islaam ne ko sang bi man de sama sang daf maa mayoon ab jibéeram léegi nag da ko bëgg a tas te defuma dara man dama mere rek bëgg koo tas. yonent bi salaam daal di yëg ca minbar ba woote ñépp daje mu daa dew lan mooy solos nit ñoo xam ne kenn ci ñoom day may ab jaamam soxna ba mu neex ko rek mu bëgg leen tàqale. na ngeen xam ne innama talaaqu liman axada bi saaq na ngeen xam ne fase ki sañ a gàddu ab tànk moo ko sañ ndax boroom kër rek moo sañ a fase. kon yow yaay ab sangam yaa ko moom li nga koy moom kilifteef gi ak gutti di tas soxna loolu it nag lu mat a bàyyi xel la bokk yi. moo tax wolof yi dañuy wax lu am solo naan sëy la ko takk tasu ko wax ju wér la ci sharia wali yu kilifa ak jigéen ñi mooy takk ab sëy waaye mënu koo tas na ci noonu. kon bul mere nit rek ne ko maa la mayoon sama doom wala maa la mayoon sama ki ma yilif mere naa la tas naa ko jeex na déedéet loolu du ko fecc. loolu it mën na bàyyi xel kon fase ci loxol góor la nekk. su la jëw nag la jëw goo xam ne ni ñu ko waxee léegi ñaar ñëpp la am kilifa yi wala yoon sañ naa yebal ñaari nit dafa la ay àttekat ñu lijjanti ko. soxna si sañ naa dem ci yoon xool sëy bi bu gisee tas na ci gën mu wax góor gi mu fase ko bu ko nunguta fase góor gi yoon fase ko ci aw turam waaye du bul mere nit rek may ko sa ko yilif ba mu neex la rek nga ne ko maa ko mayoon dindi naa ko déedéet yaa ko mayoon waaye mënoo koo dindee noonu nag loolu mat naa bàyyi xel ndax it luy faral di am la. dañuy wax it ne li tax ñu ne fase ñu jox ko boroom kër te joxuñ ko soxna dañoo seetlu ne góor li ëpp ci wala boog léppi coonoy sëy ci alal góor a ko gàddu mooy joxe cen mooy dundal bu fasee mooy joxe yóbbal kon li war ci alal lépp moo ko war a joxe kon day mel ne kooku moo war doon kilifa gi moo yor baat bi. ñaar ba it góor bu dee góor gu mat góor la li ñuy séenu ci moom mooy nit ku teey nit ku ànd ak sagoom nit ku dal nga xam ne buy fase dana ko xalaat dana naasulu dana diisoo nga gannaayam door a fase bokkut ak jigéen ñi nga xam ne yàlla da ko bind ay sentiments yu ko jege mën naa mer léegi waxu njaaxum fekk du dara ci moom kooku bu fase nekkoon ci seen loxo gis bi yàlla sàkk nga dégg sa yu jox yu tas léeg-léeg gis koo xam day mer ne la may ma baat te bis boo ko mayee mu yuuxu nga xam ne kon am na lu ko jàpp muy wax waaye gënalu ko moo tax xikma di wax ne kon li tax ñu teg ko ci loxol góor mooy góor moo gën a dal loolu nag dañ ci war a dégg ne kon góor gu melut noonu motul li nga doon góor goo xam ne moom boo meree rek fuñ foñi mën a def ci saas ak njaaxum goo xam ne bu jàllee gi di ko rëccu na nga xam ne it motul li nga doon ndax lañ doon séenu ci yow ba tax ñu jox la baat bi mooy nga doon nit ku dal nit ku teey ku mën a dékku ku mën a muñ koo xam ne lu ñu mën a wax nga mën koo téye mën a xalaat ba xool li ngay def loolu it lu mat a bàyyi xel la waaye du mbir moo xam ne rek léeg-léeg nit ne la man képp ku ma ñaan baat ma may la ko loolu du ma ci masla loolu du ngóor a mooy nga téye nit ki muy juum nga di ko jéggal ay njuum tamit di ko jubbanti ba yawee sépp mu weesu ñi téye seeni soxna ñëpp noonu lañu ko téye waaye bu dee saa yu meree wala saa yu defee lu naqari nga ne tey mu jeex kooku jàppal ne matugoo li nga doon te it ñaare téye soxna mën na laa jafe bu ci desit lislaam dëgg la góor la jox fase ci loxoom ne ko yaa yor fase waaye nag may na jigéen it ay may ndax bu ko neexoon tey ba ko góor gi takk mu ne ko nangu naa nga takk ma de waaye nag
pase mi sama loxo lay nekk, bu ci góor gu àndee day nekk ci loxo, ndax ab sart la bu mu sartanteeg moom buñ ko xasee noonu ba may ko sart boobu dañ koy téye ko waaw saa yu ko neexee su bëggee te sañ na ko wax ne ko la ma la waxoon kat jël naa ko, sëy ba day jeex. naka noonu sañ naa fay alal léeg-léeg li ñu wax léegi góor goo xam ni loruwut waaye daal daa jékki-jékki daal ñu may ko borom kër boo xam ne gis na daal ñaawaay bi mëntu ko dékku, ñaaw na ñaaw goo xam ne daal saa yu ko xoolee di gañ ñi wala mu am lu muy yëg te mën na koo yóbbu ci mooy yàlla, sañ naa fay alal dem yoonam. kon dëgg la ci loxob góor lañ teg passé waaye nekkul ne moom dong ak waxtu yëpp la, léeg-léeg am foo xam ne jigéen dana am lu mu sañ. kon loolu dañu gis ne ak yem la ak diggu doomu la ci doxeenu lislaam. kon ponk bu njëkk bi mooy kon kilifa ki fase, góor gi fase na doon góor, kon na doon sartu yi bu dee ku wér di xel ay kilifaam ñooy taxawaay boobu la yoon, waaye moom bu fasee fase mu du wéy. gone gu ndaw fii sax loolu du seen baax, waaye bu fekkoon dañu may gone gu ndaw soxna it noonu. ñaareelu ponk yi mooy fase day am baat boo wax. baat boobu nag mën naa doon ay wax, mën naa doon mbind, mën naa doon ay liyaar. ki mënta wax bu liyaaree luy wane ne fase la, fase tàbbi na. ku bind leetar dogu ci ne fase naa soxna si ba leetar ba noppee ba nga bindee na fase naa ko, la sëy ba dagoon. fi ñuy waxee naan bu soxna si jotee ci leetar bi la sëy bi door a tas mooy ki bind leetar te doguwut ci fase ko, wala dane ko saa boo jotee ci sama leetar bi fase naa la, kooku feek jotuwu ci tasagut. bu fekkee ba mu koy bind dogogut da ko bind xam naa denc ko fenn ngir bëgg su ko waxatee wala su meretee fase ko, mu denc ko fenn yàlla dogal soxna si dox ba yam ca, su boobaa it sëy ba day tas. kon saa yu bindee ci barab ne fase naa soxna si doonte doguwoo ci, bu ko soxna si gisee mu sëy ba tas. kon mën naa doon bind, mën naa doon ay liyaar ci ñu mënta wax, waaye mën naa doon ay waxit nag. wax it nag ñett la, wax ju leer nañ joo xam ne fase dong lay tekki. saa bu ku nit xasee wax fase la, moo xam loolu la ci yéene moo xam yéene wu ko ca. maanaam ci ñun daal bu nit nee soxnaam fase naa la mënta ñëwaat naan jublu mu ci woon fase. baat boobu fase lay tekki, mooy tàggoo gi li ngeen àndoon loolu moo tàggoo, loolu ngeen tàggoo. ci arab dañuy wax ne talaqa, ta ak laam ak xaaf noo ko waxee taaliq wala mutallaqa wala noo ko mën a waxee rek loolu moom mu ni su ko nangu lu dul fase la. xanaa kay benn nga ci yéene wala ñaar wala ñett lañ lay laaj, waaye fase la moom. kon ci wolof ku wax soxnaam ne ko fase naa la, bul ñëw naañu jublu mu ci woon fase mi ngeen xam, moom lay tekki. mën nañ laa laaj nag loo ci yéene, benn wala ñaar wala ñett, loo ci yéene mu doon loola it nag. loolu mooy baat bu leer. baat bu leer moom nanguwul ñu di ko firee neneen, wala baat boo xam ne ab junj la waaye junj bu leer la it, kooku it dañuy jàpp ne fase la, lu dul waaye ñu wax ñu ne ñu jublu mu ci fase. beneen bi mooy baat boo xam ne moom balaa tekki fase yow yaay wax ne mu la jublu. ci mazhab Imam Maalik dañuy wax ne bépp baat bu nit wax soxnaam te yéene ca fase la, bépp baat bu mën a doon. doonte da nga ne ko may ma ndox ma naan, te li nga fas ci sa xol mooy may ma ndox ma naan gi mooy fase naa la, xamal ne fase nga soxna. bépp baat boo wax fase lay doon boo ko jubloo nga xam ne yaa ko jublu. waaye boo nee jublu mu ci fase du ko doon. bu dee kinaaya li ñuy wax tuddi kinaaya nga xam ne danga abbu ab baat dañ lay laaj loo ci jublu. boo nee jublu fase masala mën nga demal ñibbil moom mën naa firi fase, mën naa ko bëj a firi. kon boo ci yéenee fase mu doon ko, waaye boo ko ci yéene wu du ko doon. moo tax yooyu it mat na di bàyyi xel. nit ñu bari dañuy wax seeni wax ba noppi gannaaw ba ñu bëgg ko rëcc waat wax ne jublu mu ci woon loolu. am na ci baat yoo xam ne nanguwut loolu moom. fii it baax nañu leeral fi mbokk yi ne baat yi jëfandikoo ngir fase ñu bari ci dañuy juum léegi ci borom xam-xam yi di ko delloo ci baati arab yi. lii ci urfu lay delloo, baat yi ñu jëfandikoo même ci arab yi am na baat du ñu wax ne la saa boo ko waxee soxla ñetti fase la. jamono jooju nekkatu suñu jamono ji.
loolu ma di bàyyi xel la masal dañuy wax ne la xabluki ala gharibik su ko jigéen masaana wax soxnaam ñetti fase lay toll loolu ci seen urfu la woon waaye xabluki ala gharibiki arab yi xamatuñ ko lu muy doon gone arab yi boo leen ko laajoon xamul lu muy tekki léeg-léeg nag nit ne la nit bu la ñaanee baat boo ne ko may naa la baat loolu ñetti fase la jàpp naa ne dañ koo yéegal ci ne mooy moo tolloog xabluki ala gharibik loolu jàpp naa ne njuumte la moom mi wax fase na la nañ ko laaj lu mu yéene ci fase naa la ji ndax fase na la mën naa doon menn mën naa doon ñaar fii ci suñu aada ñun amuñ fi benn baat boo xam dañ naa la bu ko nit mësee wax ñetti fase lay tekki loolu amul ci suñu oruf loolu day mat di sóoraale bañ a jël baat yi nga xam ne ci arab ay jamono la ko doonoon waaye léegi sax doonatu ko ñu bëgg ko am nuñ ko firee ci wolof daan ne boo ko waxee soxna kon ñett la bu dee bii nag du ñett loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la bi ci des it ñu xam ne li ñu wax léegi nii baat bu leer ci fase boo ko waxee soxna mënoo ci mënoo wax ne mënoo lay ba génn ci ndax dañuy wax ne moom amul kaf ñett xadis bi daa wax ne ñett yi kaf jamu ci ab sëy ak fase ak fayle ñett yi kaf jamu ci boo ne woon damay kaf may naa la ko waaye damay kaf sëy bu façon bu dee nangu naa boo ne ko fase naa la waaye dama doon kaf fase ma tàbbi na boo dellusiwaatee nag da ngaa takkaat da ngaa fayli kon waaye xamal am nga may na fase kon yooyu kenn du ko kafe loolu mat naa bàyyi xel baax a baax ponkum ñetteel bi mooy fase day doon luñ jublu maanaam baat yi bi nga koy wax yaa ko jublu ki wéradi ba am xelam jaxasoo muy wax lu mu xamut bu tuddee baatu fase loolu duñ ko jàpp ki dem ba aw yaramam wéradi xel xamu ko kooku deesu ko jàppal naka noonu benn waay boo xam ne xamut taaliq zawjati taaliq xamu ko xamut lu muy tekki ñu ne ko waxal loolu mu wax ko ñu ne ko sa jabar tas na yow yaa ko wax fekk làkk yu ngi koy wax xamu ko loolu duñ ko jàpp fas ndax moom bi muy wax jublu wut a fase soxnaam ndax xamul li mu wax kon faaw mu doon loo xam ne aji wax ji moo ko jublu baat bi mu koy wax moo jublu fecci pas-pas bi doxoon diggam ak soxnaam baat boobu su ko xasee wax te jublu ko ak baat bu mën a doon nag bu ci yéenee fase lay doon waaye nag na fekk muy loo xam ne moom moo ko jublu ponk ñeenteel bi te moo ci mujj mooy ki ñuy fase kan la soxna la ñuy fase soxna nag mën naa nekk soxna bi ixtibaari ma kaan wala bi ixtibaari ma sa yakun maanaam ci mazhab bi dañuy wax ne soo gisoo ak jigéen na ko yow maa ngi lay ngoro de waaye bis bu ma la takkee fase naa la bis bu ñu ko fasee rek say ba tas na bis bu ñu ko fasee rek ba tas ndax da nga koo waxoon lu jiitu dañuy jàpp wax ji dañ koy téye saa boo ko nee bis bu ma la takkee fase naa la donte nekkul si soxna dañuy téye loolu bis boo déggee mu wax bañ joxe can bañ ne la may nañ la ko ba nga ne nangu naa ca saa say ba tas na ma genn wàllu can dal lay war loolu mooy ñeenti ponk yi sëy am bu ko defee nag jeexit yi nga xam ne bu fase am la bëgg a wax bu fase amee nag yi ciy topp yan la ay mbir yu bari la ba ci njëkk idda ci la bokk idda yaakaar naa dañ ci sori sunu mbokk sëriñ Souleymane Badiane jaaroon na fi ci ab jataay bu am solo wax ci yu bari leeral ci aju kon jigéen buñ ko fasee te fekk boroom këram masa wéet ak moom day iddaw bu boroom këram faatoo day iddaw moo xam wéet nañ moo xam wéetuñ foofu li ma ta leeral mooy léeg-léeg am ñu lay wax ne la waaw ndax idda jarati na ko ginnaaw mën nañoo dem ci ab gynécologue mu xool soxna si xam ne ëmbut kon jërëtut di iddaw idda du rek ngir xam ba xam soxna si ëmb na wala ëmbut déedéet xëy na bokk na ci ay xekamam waaye loolu la mu de la ci jiitu jaamu yàlla la bi dalil jigéen joo xam ne dañ ko may borom këram borom kër bi faatu te mësuñoo gisee day iddawu kooku xam nañu gisoo ak borom këram mag mu am juróom-ñett fukki at ak nangam ñu leer ne mënut am doom su borom këram faatoo day iddawu kon idda du ngir rek xool ba xam laab na ëmb na wala ëmb déedéet ak jaamu yàlla la yàlla ko santaane waaye ñu mën caa genn ko waale mën nañ caa xamaale ci biir nag bu dee ku toll ci ëmb mën nañ caa xamee ëmb na wala ëmb
kon faw saabu tas amee idda moomu daa war a am. ci biir idda it nañ ko xamee jigéen ñi day toog benn barab du tukki du fanaan àll bu dee idday ko faatu la du taaru du jëfandikoo ay takkaay. li ma ta bàyyi xel foofu it mooy jigéen di néeg bi mu nekkoon di sëy buñ ko fasee ak passé bu mën a doon na ci néeg booba la war a toog di iddawu ba idda ji jeex. loolu nag fii moom daa mel ne bokk na ci ndigal li nga xam ne daanaka ñépp ko xet néew na nga gis ko ci tënku te borom bi da caa joxe ñaari ndigal ñaari tere la laa tuxrijuhunna la wax waaye wala yaxrujna bu ngeen fasee seen soxna bu leen génne kër gi bàyyi leen ñu toog ci kër gi ba seen idda mat fu ñuy dem ñu dafaa dem waaye waxit ne ñoom jigéen ñi bu ñu leen fasee it bu ñu génn kër gi nañ toog fu ñu doon sëyee ba idda ji mat loolu ndigalu yàlla mu bokk yi. laa tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna loolu ndigalu yàlla la lu mat a bàyyi xel la. liñ gis na ñaare fii mooy tas moom saa bu ñu xëyee wàcc ko du fa yendu bu dee ngoon la du fanaan bokk na ci dañ ko xam ne sax mbokk yi ñu jël si bagage yi loolu njuumte la lu ñu war a bàyyi xel. jigéen bu ñu ko fasee na xam ne ak jaamu yàlla la du ñàkk fayda du ñenn ñi ne man kenn du ma fase may ñàkk bopp dafa toog ñàkk bopp de yàlla mi la moom santoon la nga sëy moo ne la bu sëy bi tasee nañ fi toog ba daji jeex saa boo génnee rek yaa ngi xët ndigal loolu mat na bàyyi xel. bul jàpp ne da ngay naqaral góor gi wala da nga am fulla waaye da nga xët ndigalul sa borom. góor gi it bu mu la génne fase naa la génneel sama kër amoo ci droit daa war a toog ci kër gi te ba idda ji jeex. daa war a toog ci kër gi ba idda ji jeex niñ ko xamee. bi ci des it bu fekkee ne soxna si da nga koo fasem pay li yaa ko war a dundal bis bu set yaa ko war a jox ndékki añ reer ba idda ji jeex ci sa kër néeg bi mu dëkkoon la way dëkk nga di ko jox añ ak reer ak ndékki bu idda ji jeexee nag te fay li amul mu door ñibbi. naka noonu bu fekkee dafa ëmb bi ñu koy fase daa fekk mu ëmb ko it donte fasem bàyyin la donte fasem batta la mu dog la yaa ko war a dundal te ci néeg bi la war a wéy di dëkk ba am doom ndax doom ji ëmb sa doomate yaa ko war a dundal. bu fekkoon nag day fase moo xam ne du fasem pay li te soxna si ëmbut kon ab dundam waru la waaye nag dëkk gi moom daa war a ne ci kër gi ba tey waaye nag waru ko dundal kon na ne ci kër gi nekk ci néegam waaye nag mooy lijjanti boppam. kon su tas amee dëkk day am dund day am ci ki ñu fasem pay li ak ki ëmb waaye li ñuy wax tënj day am bu dee nit a faatu dañuy boole ci idda ji ak ñaawul loolu mooy safaanu kuñ fasem pay li wala fasem bàyyin moom dañ koy sant muy taaru sax nag ndax xëy na xelum góor gi mën naa dellusiwaat boo gisee lislaam bëgg ñu toog ci kër gi day xalaat ne juba mën naa amaat. bu fekkee dañ koo fasem pay li soxna si xëy defaru rek toog ci néegam léeg-léeg mu génn dem ci wane wi dellusiwaat góor gi di ko xool mën naa am xelam dellusiwaat mu dellu ginnaaw ñëw ne ko la ma waxoon génn naa ci mu desaat di soxna te loolu moo gënal yàlla loolu bokk na ci li tax ñu bëgg ko. waaye bu dee ku borom këram faatu nag daa war a ñaawlu moom du takk ay takkaay du xeeñoo gët du jëfandikoo lenn loo xam ne taar la yére yi ñuy sol di ko taaru di génn du ko saño sol. beneen bi ci topp mooy bu tas amee yóbbal daa war a am dañoo sopp lool saa boo fasee soxna nga jox ko ab yóbbal ndax ànd dafa tàggoo dafa metti tàggoo na toog na iddawu ba idda ji jeex kenn jubalewu leen wala bëggoo ñu juboo ba mu war a xëy nag roñ ay bagaasam di ñibbi seetal loo ko jox ne ko lii boo demee nga dimbandikoo ko borom bee ko santaane matti'uhunna na nga leen wutal yóbbal boobu nag lu ñu sopp la ci lislaam ci masab Malik amul nu muy toll it nag amul nu muy toll it képp ku fase soxna mën na koo jox ba mu des juróom benn nit ñi ñoo xam ne ñoom boo leen fase it jox leen yóbbal warul la mooy koo xam ne da nga koo fase njëkk wéet te tuddaloon nga ko cen ndax bàyyil xel ne saa boo fasee soxna te wéetagu leen te tuddoon nga ne cen gi nangam la
soxna si da nga ko war a jox genn wàll kon genn wàll googu ñu ko jox te moom kenn jëlul ci moom dara day taxaw taxawaay yóbbal moo tax ko kenn du ko jox yóbbal soxna suñ fase njëkk wéet te fekk waxoon nañ ko ne cen gi téeméeri junni la xamal ne war nga koo jox juróom fukki junni mu yóbbaale. naka noonu jigéen ji nga xam ne moo bëgg a tas moom fay alal kooku moom tas gi naqariwu ko moo tax kooku jërul jox yóbbal. ñetteel ba mooy sëy boo xam ne yoonu ko dindi ndax daa jaartuloo ñu firi ko boobu sëy kenn du joxe alal kenn du jox yóbbal. naka noonu bu rëbboonte amee ku ji ñu soxnaam njaaloo bañ waatoo buñ ko tasee yóbbal du fa am. ak jigéen joo xam ne la tax ñu tas sëy ba sikk su ne ci moom la dañ koo maye nëbb sikk su ca nekk góor gi wéet ak moom gis sikk sa bu ko wàccee kenn ko jox yóbbal. ak soxna soo xam ne borom këram dana ko tànnloo naa la bu la neexee tànn toog bu la neexee tànn dem kooku bu tànnee dem ñetti fase la waaye kenn du ko jox yóbbal ndax moo bëgg a dem. loolu it mbokk yi nañ ko bàyyi xel léeg-léeg nit ne sa soxna yaa fi bàyyi sa bopp loolu mbokk yi mooy tànn loo de yaa fi bàyyi sa bopp bu soxna si tànnee dem ñetti fase lay doon loolu nañ ko bàyyi xel. beneen bi ci topp mooy bu sëy jeexee idda ne fa diir boobu dañuy araamal ku labat soxna si dañuy araamal ku ko takkaat lu dul ki ko fase woon yow mi ko fase woon fasem payli wala fasem bàyyin mën nga ñëw ngoro si ko takkaat ko mu ci biir idda ji waaye jàmm du ko takkaat saa bu nit fekkee ab kuy iddawu mu ngoro ko def na lu xaraam bu ko takkee def na lu xaraam bu jaxasoo moom ci pas-pas booba dañuy tas sëy ba te ba àdduna tukki dootuñu ànd da koy aram bu faaw. beneen bi ci topp ci àtte yi mooy saa boo waccee soxna te wéetugule ni ma ko waxee léegi da nga ko jox genn wàllu cen bu fekkee masoon gën a wéet nag te jotoo ko war a jox cen gi da nga koy fay cen gépp xam nga léeg la ñu fas ab sëy daan ne cen gi nangam la waaye nag génnagul soxna góor gi ne maa ko leb naa ko fay bu wéeteeg soxna si ñu tàggoo te cen nga ñëwagul dañ ko naan bor la de mën nga indi cen gi jox ko cenam bu fekkee jotuñoo wéet dañuy xaaj cen gi ci digg bi jox benn xaaj bi soxna si góor gi jëlaat benn xaaj xanaa soxna si wala ay mbokkam ne bàyyi nañ bu leen neexee nañu jéggale illa an yaafuun aw yaafu alladi bi yadihi uqdatu nikaa ni ko Alxuraan waxe beneen atte bi ci aju mooy ab sëy bu tasee léeg-léeg xëccoo bagaas am lislaam àdduna ci yëpp ay bagaas ne ci kër gi soxna si ne maa moom góor gi ne maa moom am na bagaas yoo xam ne bagaas yi jigéen la lépp loo xam ne xam nañ ne bagaas yi jigéen la bu ñu ko xëccoo dañ koy jox jigéen ñi mu jeex lu mel ne yére jigéen yi ñu xam am na yoo xam ne ab lal nuñ koy defaree lalub jigéen mooy mel noonu suba day jàpp ne jigéen ñi ko moom buy dem da ko yóbbu kon lépp loo xam ne jigéen a ko baaxoo moom suñ ko xëccoo ñoom ñaar jigéen lañ koy jox bu dee lépp loo xam ne góor a ko baaxoo moom nag buñ ko xëccoo góor gi lañ koy jox lu mel ne ay jaasilat ay xepp ak wala ay caayaak yooyu moom lañu jàpp xam mooy góor a koy moom bu dee yi nga xam ne ku ne ñoom mën na ko moom lu mel ne ay photo yu ne ci salle bi ay bagages bi yooyu góor mën na ko moom jigéen mën na ko moom wala ab écran bu fi nekk dañuy waatloo góor gi ne ko waatal ci yàlla ne yaa ko moom bu waatee ci yàlla ñu jox ko kon bagages yi am ci kër yi su tas sëy bu tas amee ñetti xaaj yooyu la léeg-léeg nga dégg ku naa la ku ñaan baat buy dafay bàyyi bagages yi déedéet dafa ñaan waaye amut sañ-sañ yow yaa ko may yow mi ko may yaa ko fase bu fekkee du fase mu summi konte buy dem ay bagages am yépp la yóbbu dañ bàyyi xel lool war na ñoo wax dañ naa la soxna si kan moo ñaan baat kon bagages yi lal bi armoire bi daf fi bàyyi déedéet daa ñaan baat waaye yaa ko may baat comme yaa ko may nag day yóbbu ay bagages am loolu mat na bàyyi xel ñi nga xam ne dañuy foog ne boo ko fasee daal mu dem waaye bu fekkee moo ñaan baat ba nga may ko léegi du sañ yóbbu bagage yi kay moo ko moom bagage yi nga xam nag yu ñu bokk la moom dañ naan góor gi lañ jàpp ne moo ko moom waaye na waat ci yàlla ne moo ko moom ñu doon koo jox beneen bi ci des it ñu xam ne tas bu amee it nag tas am na de it da jeex na soxna si ñu bind ci bokkam ngalawaay bu fi wax lu ñaaw bu ko def bul toog naan rëccu na lu bu ko doon takkee fitnaal na ma foo dem wax ay ñaaw te fam moom itam noonu
wala tansawul fadla baynakum la borom bi wax. bu tas amee bu leen fàtte démb seqoon ngeen ay taranga seqoon ngeen lu baax tey it yàlla mën naa dogal it ëllëg ngeen àndal ndax bu fekkee yéen ñaar seen diggante yàlla jeexalu ko du jeex de kon bu ci ñaaw. beneen bi ci mujj ci àtte yu aju ci bu tas amee mooy li ñuy wax xadaana yor léeg-léeg jigéen tas ci ëpp say yor xale bu ndaw buy nàmp wala ab parental boobu ci loxoy kan la war a ne coow lu bari da ci am léeg-léeg góor gu naqar de goo xam ne day nangu ay doom yóbbu du noonu de jigéen bu tàggoo borom këram yor xale yàlla ko jox moo ko war a yor yow nag bàyyi yaa ko war a dundal yaa ko war a faj boppee waaye nag moom yaay ji moo ko war a yor fii ak mi ngi am fu am sécurité te amut borom kër boo xam ne jàmbur la ci xale bi bu rëy sut nangu xale bi ci moom bu dee góor ba muy baaleex bu dee jigéen ba muy dem kër xalaana fatara boobu la kon loolu it mën naa bàyyi xel wàcce sa soxna nangu say doom tàggal leen seen yaay yàlla tëkk woon na ci ku tàggale nit ak yaayam fii ak yaay daa koy mën a yor te bu ñu ko nangoo woon ci yaayam it ngir sëyi na feneen ci jàmbur dañ koy jox maamam jigéen maa yaay jaayam maanaam wàllu xadaana meen lañ ci lislaam di jiital bu ñu ko nangoo woon ci yaay ji dañ koy jox yaayam bu fa nekkee yaayam ju ndaw bu fa nekkee noonu lañ koy toppee bu ñëw ñu nekku nag ñu door a ñëw ci góor it bu ñu ko koy jox na fekk muy góor gu yor soxna yor jigéen joo xam ne mën naa yor xale bi waaye nañ bàyyi xel ne wàcc nit rek daal di nangu doom ya bàyyi leen ci kër ñuy tumaranke di doon ay jirim yu seen waajur di dund loolu it lislaam santaane wu ko noonu yooyu mbokk yi nañ ko bàyyi xel lii daal mooy li ma tënkoon ci bunt bi muy bunt bu yaatu yoo xam ne yi ci bari yépp nag daa war a soxal nit ku ne ci noonu ndax ay nit lañ yuy dund yàlla indi ñu fi bañu fi sant ñu ñuy wéy ci waawam kon ban war nañu bàyyi xel bu baax a baax saa bu dara xewee ci biir sëy lu ca lislaam wax ñu bari ci noonu nag ñii ci aada la ñuy wéeru ñii seen bakkan la ñuy topp bakkan du yàlla juy jaamu aada du yàlla juy jaamu yàlla sunu borom rek la ñu war a jaamu te jaamu gi mooy ngi wéy ci ndigalam kon yu mel nii dañ ko war di xam ku ko xamul da ko war di laaj saa yoo bëggee fase demal gëstu ji waaw man kat sama soxna si dem naa ba xalaat daal mënutuñu ànd nu may def ñu tegtal la yoon ba boo fasee doo ko rëcc doo ci am bàkkaar yi waaye fase am ca bàkkaar rëccu ko danay dal ñu bari te mën naa bàyyi xel mën naa bàyyi xel it fii nit ñi nga xam ne dañuy fase seen soxna bëgg koo jëlaat am na fi mag ñoo xam dañ leen wax ne wax ju am solo la donte nag wax ju diis la waaye mën naa bàyyi xel dañ leen wax ne pasem jaahil batta la loolu man ni ma ko déggee mooy ab jaahil moom saa buy fase bis booba doyal maanaam suur na soxna si bëggatu ci moom dara te loolu moo tudd fase mu dog fase mu dog mooy ki nga xam ne amatoo yéene ci yoroti ko jamono yi ngay fase daal suur nga ko kël na dem ma dem mu jeex buñ giseeti moo tax mag ñu bari fii ku mas a fase soxna boo dem jaahil boo dikkee bëgg koo jëlaat ñi dañuy gàntu ne la baax de sa ju rek loolu nag lu am solo ndax dana yar ñi nga xam ne ñoom lu xew rek ñu wàcc li at fahil asbaab ñu ne ko wàcc naat yëf yi du noonu mbokk yi maa ngi jéggalu di baalaax na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Mbàkke Abdourahman ci mawdu bu am solo boobu yi nga xam ne doon nga ko jooxe muy fase ak atte yi nga xam ne am na ko ak jeexit yi mën a jur yaakaar naa mbokk yi dégg ngeen fi sëriñ Mbàkke tàmbalee ba fi mu daanele kàddoom xam naa dañ ciy jaar ci tënk ngir fàttali ko mbokk yi ak ngir desal ko ci seeni xel ban man ko yóbbaale sëriñ Mbàkke njëkkee na xamle lan mooy fase fase mooy tas ab diggante buñ fasoon loolu nag lu ñu yoonal la ci lislaam indi na ci delluwaayu ci alquran nga xam ne am na saar ci alquran boo xam ne dañ ko tudde sax at talaaq suuratu talaaq tàmbalee ci
bismillahi irrahmani irrahim ya ayuha nnabiu ida tallaqtumu nnisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda kon fa talliquhunna li iddatihin loolu des ci déggaale ne fase nin yoonale sëy ci lislaam mu sax ci alquraanul karim noonu yi lan yoonale fase itam mu sax ci alquraanul karim ak donte nag mbir la moo xam ne bala nga koo def war nga koo seetaat ko na dem ba sës fa ndax léeg-léeg itam fase ak tàqalikoo dina doon maslaha ci diggante ñaari way dencante yi léeg-léeg sa yegg foo xam ne tàqalikoo rek moo fay sës mooy lii gën itam te itam bu amee ci kaw loolu ku nekk ci ñoom ñaar ñooñi suñ boroom mën na koo joxaat kaneen ku gën ci moom ni ko alquran waxe wa in yatafarraqa yughni llahu kullam min saati ànd ak loolu lépp nag teewul ñu bàyyiloo xel ne mboolem yi yàlla daganal fase moom la ca gën a bañ indi na xadis boobu di abgatul xalaali inda allahi at-talaaq kon fase mbir la moo xam ne luy merloo suñ borom la maanaam doonut lu suñ borom bëgg waaye itam mu xam le itam ne noonu yi ko suñ borom bañe noonu la ko iblis bëggee maanaam seytaane day bëgg ci ak tàqalikoo gu am ci diggante ñaari way dencante saa yu fase amee rek loolu moom seytaane da ciy bëgg lool ab jullit nag war nay wattandiku luy bëggloo seytaane war nay góor-góorlu itam di wattandiku lii loo xam ne suñ borom bëgg ko te fase ci la bokk ak donte nag léeg-léeg mu yegg foo xam ne du mën a ñàkk bokk na itam ci tomb yi nga xam ne feeñ na ci biir waxtaan wi sëñ Mbàkke xamle ko fase am na ñetti sabab benn fase mi mën naa bàyyi ko mën naa sababoo ci ku jigéen ki waaye léeg-léeg itam mën naa sababoo ci ku góor ki léeg-léeg itam muy bi ko ñetteel mën naa doon loo xam ne ci ñoom ñaar ñépp la ku nekk am na ca wàll sabab bi mën naa bàyyi ko ci ñoom ñaar ñépp bu dee dafa bàyyi ko ci ku jigéen ki lislaam indi na ci ay solution sëñ Mbàkke leeral na ko bu bàyyi ko ci ku góor ki itam naka noonu bu dee dafa bàyyi ko ci seen diggante ñoom ñaar itam naka noonu ni ko alquran waxe wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma inna allaha kaana aliman xabira nga xam ne bu fekkee ne li waral jafe-jafe yi dafa dox ci seen diggante ñoom ñaar bu boobaa solution bi ci lislaam indi te mel na ni sëy yu baree bari lii waral tàqalikoo di ca am boo ko gëstoo yu ci ëpp dina am défaut boo xam ne ci ku góor ki lay doon ku jigéen ki itam dina am défaut ñaare koo ci laaj rek dina la wax sikk ci moroomam loolu nag bu amee lislaam dafa wax ne nañ seet koo xam ne boromum xel mu rafet la ku am xam-xam la ku mën a àtte la ci ku góor ki ci mbokki ku góor ki ak ci mbokki ku jigéen ki ñu bokk toog waxtaane sëy bi xool yoon wu niy jaar ba defaraat ko kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la ba tey itam bokk na ci tomb yi nga xam ne feeñ na ci biir waxtaan wi muy li ñu tuddee ahkaamu talaaq attey fase mu leeral ne mbooleem juróomi atte yi nga xam ne mooy gaar ci attey lislaam yi yépp dina gaar fase dina am fu muy xaraame naka noonu itam dina am fu ñu koy sibe naka noonu dina am fu muy ware naka noonu itam dina am fu muy dagane naka noonu itam dina am fu ñu koy soppe bu ci ne ci yooyu leeral na ko fi muy xaraame bokk na ca lu mel ni jigéen joo xam ne dafa toll ci gis dereti wasin wala dereti mbërëk jamono ji nga xam ne jigéen mi ngi gis reegalam te jeexagut jamono boobu dafa xaraam nga fase ko ak doonte boo ko fase itam teewul fase ma tàbbi na waaye nag
def nga lu xaraam loo xam ne bàkkaar la boo war a tuub sa digganteeg sa borom ak donte nag fase mi am na moom. naka noonu itam jigéen joo xam ne dafa am doom te deretam jeexagut setagut ci jamono boobu itam boo ko ci fasee def nga lu xaraam kon fase mu xaraam a ngi noonu waaye ba tey la ñu waxoon léegi day dellusiwaat téewut fase mi moom tàbbi na ak donte am nga bàkkaar nag boo xam ne war nga koo tuub. noonu yi la leerale fi ñu koy sibe lu mel ni fase moo xam ne benn xaajo waralu ko nga jekki-jekki rek ne soxna si daal neexatuma wala kii dafa ñaaw wala nangam ak nangam jekki-jekki rek fase ko ci loo xam ne daal xaajo waralu ko. naka noonu itam fi muy waree leeral na ko leeral itam fi ñu koy soppee ak fi muy dagane dañuy bañ a guddal ngir xataay waxtu yi. leeral na itam xeeti fase yi fasem sunna am na fasem bidaa am na fasem payla itam am na fasemu pàcc fasemu fàcc ak fasemu dog muy talaaxul baain ci ñaari xeetam ya muy al baynunatu suxra wal baynunatul kubra bu ci ne ci yooyu leeral na ko ak fasem summi konte waaye lim njëkk a wax ci xeeti fase yi muy fasem sunna loolu itam lu mat a bàyyi xel la jullit ñi xam ko ndax comme fase léeg-léeg day doon lu munta ñàkk war na nga xam nag boo koy def ci gan anam nga ko war a defe ak nan nga ko war a defe fasem sunna bokk na ci sart ya booy fase soxna si na fekk mu am ak laab te laab googa jotewoo ci ak moom te itam na doon benn fase ak ya ca topp yépp ci ay sart. fasem bidaa nag mooy boo xam ne benn ci sart yooyu dafa xët lu mel ni nga fase soxna si lu ëpp ñaari fase lu ëpp benn fase ci genn kàddu nga xam ne bu dee ci ngirum imaamu Malik boo waxee sa soxna ne ko fase naa la ñetti yoon wala nga ne ko fase naa la juróom-ñaari yoon léeg-léeg nit ñi da ngay gis koo xam ne day mer rek ne ko fase naa la téeméeri yoon bu boobaa ci ngirum imaamu Malik dañuy jàpp ne fase nga ko ñetti yoon yi moom mën na moo xam téeméeri yoon nga wax téeméeri yoon moo amut moo xam juróom-ñaari yoon wax moo xam ñett nga wax mu ci doon ci yooyu dañuy jàpp ne fase nga ko ñetti yoon boo ko fasee ñetti yoon nag al baynunatul kubra ñëw na doon na fase moo xam ne mu dog la mënoo koo jëlaat moo xam ci biir idda ji la loolu itam ñu bàyyi ko xel ndax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day fase soxnaam ñetti yoon ba noppi jàpp ne bu idda ji jeexagut mën na koo jëlaat déedéet alquran dafa wax ne at-talaaqu marrataani fa imsaakum bi maarufin wa tasrihum bi ihsaan kon ñetteel bi moom bu xësee am rek dog na mënoo koo jëliwaat ci biir idda ji ginnaaw bu idda ji jeexee itam mënoo koo jëlaat lu dul ne dafa amaat beneen borom kër ci anam goo xam ne nag gu sart yépp daje la na doon sëy bu wér te itam bu mu doon loo xam ne da ngeen caa yëgoo muy li ñu tudde baara yëgoo bu mu ca am kooku itam joteeg moom ca sëy boobee ginnaaw ba mu wàcc ko ci anam gin ko waxe ci sart ya ba mu iddawu ba idda ja jeex nga door koo mën a jëlaat bu fekkee ne da nga koo fase ñetti yoon. naka noonu itam bu dee fasem payle nag loolu itam lu mat a bàyyi xel la mooy fase moo xam ne matul ñett nga fase sa soxna benn yoon bu boobaa feek idda ja jeexagul sa soxna la ba léegi feek idda ja jeexut sa soxna la bu la neexee man nga koo fayle gi yéene rek lay aajowoo boo yéenee ne fayle nga ko rek jëlaat ko sa soxna la du jar ñu di la ko fasalaat ca jàkka ja naka noonu itam du jaraat ngay demaat ci ay kilifaam moo xam fayle gi ay kilifaam ànd nañ ca wala àndun ca ñu mu ko waxee ci biir waxtaan wi boo ko jëlee rek boo amee yéenee jëlaat ko rek jëlaat ko loolu lislaam daganal na ko naka noonu itam fasem summi konte loolu itam di lu bari sëñ Mbàkke leeral na ci ay tomb yu am solo jigéen ji bu fekkee ne dafa dem ba bëgg a génn ci sëy bi bu boobaa lislaam may na ko mu jox borom këram alal ngir génn ci sëy bi waaye nag loolu day aajowoo ñu waxtaan ca ba déggoo ca benn borom këram
moom soxna si bu ñëwee ci borom kër gi ne ko man kat dama laa bëgg a delloo li nga ma joxoon bi nga may takk te génn ci sëy bi te summiku ci sëy bi bu boobaa dañuy xool lam ko joxoon nu mu toll mu delloo ko bu fekkee ne itam neex na bu neexee borom kër gi itam sañ na ko ne nangam nga may jox moo xam loola mu ëpp lam ko joxoon ban ko koy may moo xam matul lam ko joxoon ban ko koy may kon ala kulli xaalin bu fekkee summi konte dañ ciy déggoo ñoom ñaar waaye jigéen ji nekkul ne day jekki-jekki rek yëkkati can gam ko joxoon lu mel noonu bërki démb rek am na masala bu mel noonu bu ma dikkal koo xam ne soxnaam dafa jekki-jekki rek yónnee kilifa yi nga xam ne ñoo ko ñaan si woon kilifa yi ku góor gi soxna si daa jekki-jekki rek yónnee leen 26 000 maanaam li nga xam ne mooy can gi yónnee leen ko wéef daal di wax borom kër gi ne ko léegi summiku naa ci sëy bi te déggoo ci ak borom kër gi loolu lu doy waar la ba tàmbali woon a jàpp idda nga xam ne bi mu agsee ci man ci laa ko door a xamal ne ko loolu du summi konte ci lislaam ndax déggoo ci ak borom kër gi waxoo ci ak moom jekki-jekki rek kon yónneewaat alal jin la joxoon nga yónnee ko kenn ci kilifa yi ku góor ki wala nga yónnee ko kaneen ne ko génn naa ci sëy bi loolu moom mënta nekk faaw da ngeen ci waxtaan bi déggoo ci kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la ci biir tomb yi nga xam ne andi na ko ci biir waxtaan wi itam leeral na ponki fase am na ay ponk yoo xam ne am na ko bokk na ci ponk yooyu kii fase muy at-taaliq kii fase am na ay sart yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la bi ci njëkk mooy kii fase na nekk ab jullit koo xam ne ab yéefar la yoroon soxna ci jamono bi muy nekk yéefar fase woon ko benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon bu tuubee mook soxna sa dugg ci lislaam fase yam fase woon lislaam du ko konte waaw donte fase woon na ko lu mat ñetti yoon sax bu tuubee dugg ci lislaam day mel ni kuy door a yor soxna koo xam ne mosu koo fase kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la beneen ba itam mooy kii fase na nekk ku am xel ñetteel ba mooy kii fase na nekk mukallaf ñeenteel ba mooy kii fase itam bu mu doon ku ñu forcé ci fase gi yooyu itam ay sart la yu mat a bàyyi xel kon koo xam ne amutum xel bu fasee ci jamono bi nga xam ne dafa tàqalikook am xelam fase googu tàbbiwul lislaam kontewu ko naka noonu itam gone goo xam ne masooragut bu fase googu itam tàbbiwut ak donte bu dee fii moom bariwut lu ñuy may gone goo xam ne masooragut ñu koy may soxna ak donte am na ci yenn aada yi naka noonu itam koo xam ne dañ koo forcé benn ñu forcé ko xupp ko ci arme ne ko boo fasewul sa soxna si maray la mu fase ko kooku itam fase moomu tàbbiwut ndax dañ ko caa forcé indi na ci yeneen itam bokk na ca itam ci ponki fase baat bi ngay jëfandikoo baat bi nag mën naa nekk loo wax mën naa nekk itam loo bind mën naa nekk itam loo junju kon bu mu ci doon ci yooyu fase mën naa tàbbee ci wax lu mel ni nga ne ko fase naa la ci lu leer naññ wala nga bind ko boo ko bindee itam leeral na ci lu am solo mooy bu fekkee ne bi nga koy bind dogu nga ci fase gi bu boobaa saa yoo ko bindee rek moo xam jot na ca moo xam jotagu ca fase ma tàbbi na waaye nag bu fekkee dafa doon loo xam ne dogoogoo ci nga xam ne danga ko bind ab leetar ne naa ko denc saa yoo xamee ne def na ma lu mën a xari wala loo xam ne daal war naa koo fase ma jox ko leetar bi boobaa feek jotagut ci leetar ba moom fase ma tàbbeegut waaye nag saa yu jotee ci leetar bi doonte da doon defari bagage ba yam ca leetar ba sax jàng ko bu boobaa fase ma tàbbi na ndax yaa ko bindoon naka noonu itam bu dee koo xam ne munta wax kooku itam bu la liyaaree luy tegtale ne fase na la fase ma tàbbi na kon mbokk yi xam naa waxtu yu moo xaw a xat naka noonu itam indi na jeexit yi nga xam ne mooy topp ci mooy toftalu léeg-léeg ci bu fase amee bokk na ci jeexit yi yooyu idda yooyu itam leeral na ci lu bari bokk na ci itam ab yóbbal soxna saa yoo ko fasee war nga koo jox ab yóbbal wa matti'uhunna ala al-musi'i qadru naka noonu itam bokk na ci jeexit ya cay toftalu jigéen saa yoo ko fasee te iddaam jeexagut araam na kaneen ñëw di ko labat saa yoo xamee ne fase nga jigéen te iddaam jeexagut moo xam fase mu dog la moo xam fase mu fayla la araam na keneen di ñëw di ko labat ak ya nga xam ne moo ca topp yépp ba ci bi mujje di lu am solo di xëccooy bagage yi nga xam ne léeg-léeg dinay faral di am
loolu itam bu amee dañuy xool bagage yi bu fekkee ne bagage yi jigéen la ñu jox ko jigéen ji bagage yu jigéen baaxoo moom la ñu jox ko jigéen ji bu fekkee ne bagage yu góor baaxoo moom la ñu jox ko góor gi bu fekkee ne bagage la yoo xam ne góor mën na ko moom jigéen mën na ko moom ñu waatloo ko góor ki ci yàlla bu waatee ñu jox ko ko naka noonu itam wax yu ñaaw yi nga xam ne léeg-léeg day faral di am ci bu tàggali koo amee loolu itam mu leeral ne dinay am ginnaaw bu fase amee waaye lu lislaam tere la ni ko alquran waxe wala tansawul fadla baynakum loolu itam di loo xam ne dinay indi ay gàllankoor ak i jafe-jafe yu baree bari ndax léeg-léeg nga tàggoog jigéen wax ca wax ju ñaaw joo xam ne mën ngaa dem ba bëgg koo jëlaat wax joojee nga ca waxoon xañ la ko loolu itam lu mat a wattandiku la kon mbokk yi ñoo ngi santaat bu baax sëriñ Mbàkke di xam le ne waxtaanu suba wi ñu ngi ci war a ànd ak sëriñ Fàllu Buso Xasan thème bi mu war a waxtaane mooy masuliyatul mawatin tijaahal mumtalikaatil aama maanaam responsabilité bi nga xam ne citoyen bi am na ko ci li ñëpp bokk waaw li nga xam ne moomeelu askan wi yëpp la ku nekk ci nun responsabilité bi mu am ci moomeel goo gi nga xam ne moom lañ bokk nun ñëpp loolu la sëñ Mbàkke loolu la sëñ Fallu Buso Xasan war a waxtaane suba insha allah naka noonu itam ñu ngi fàttali bokk yi ne képp koo xam ne am na laaj bu mu bëgg a laaj am na jotaay yoo xam ne dañ koo jagleel laaj ak tontu ku am laaj bu muy laaj rek mën na koo jaarale ci numéro bi di 78 689 28 28 kon ñu ngi sant mbooleem organes yi nga xam ne ñooy jàllale jotaay bi tàmbale ko ci MKTV di chaîne bi nga xam ne mooy chaîne officielle bu jumaa ji ak mbooleem chaîne yi nga xam ne ñoo koy jàllale muy télévision yi ak site internet yi ak rajo yi ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu daairatu muxaddamatul xidma bi nga xam ne ñooy taxawu jumaa ji di santaat sëñ Mbàkke Abdourahman ci waxtaan wu am solo yi te di ko ñaanal sunu borom gën koo yàggal te wéral ko te dolli ab xam salimtu bi jaahil muntaqa min tasalsulin xadiman lahu abdan bi mawlaaya munsiba salimtu bi jaahil muntaqa min tasalsulin xadiman lahu abdan bi mawlaaya munsiba salimtu bi jaahil muntaqa min tasalsulin xadiman lahu abdan bi mawlaaya munsiba salimtu bi jaahil muntaqa min tasalsulin xadiman